Jeunesse de mon pays, bu ngeen jàngul suba du rafet te xam-xam ak yar bu dul seen armée guerre waruñu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. waaw mbokk yi lii comme que sunu wolof yi ñu nàmp pour xale Sénégal moom la ay nit mënta waxe seen soxla bam jeex te yàquñu ko wala sax ngay dégg ko naan xam ma nuñ koy waxe ci wolof te man ko wax ci français jom ma wax juróomi baat yu mat sëkk te boole woo ci baat français kon bu ko defee ñun ñi nga xamante ne jamono français moom suñuy français xam naa dina metti boppi tubaab yi ak ngeen jim koo muñ rek bismillah. baaraay turwa lii du wanu. Jeunesse de mon pays, bu ngeen dégloo de déggi njariñ écoute bien kon suba seen yëf la noppi nanu. Pour vous les enfants et les jeunes yéena moom jamono ku màgg màgget de mbaa moor kon ndaway jamono futur est là yàggatul kët mais nu ngeen bëgg a mel peuple bu jub maandu doon roy fi seen jamono. Il faut travailler beaucoup ngir ñu trouver leneen lu tax ba ngor dekki ak dëgg manqué nanu. Jeunesse de mon pays, bu ngeen jàngul suba du rafet te xam-xam ak yar bu dul seen armée guerre waruñu. Pour trouver un pays émergent faw jikko yi baax yéen lan ci yaakaar bu leen yaafus na ngeen sowenu kon ngal la dem leen wutib xam-xam ba xam lañu xam te wodde ko bi yar bu ngeen nammee yilif jamono. Jeunesse de mon pays, na seen yi jikko doon yu rafet pas comme yu ñiy jiite suñ réew mi nda baax lewul. Il nous trompait bu neexul tem c'est la vérité toujours déception ci kun fal ndax yi sàppi nanu. Ils sont travaillés pas pour réew mi comme les joueurs def réew mi nippal di paasantoo ku ñëw fawen muy socialiste ak PDS ak ñi fi ne PS ñi lee kepp sàmbaay bàcc benn lanu. Juufay Senghor laaj ko ñas mii ñam na ngóor gu ci ne ba ñam gu lay wàdd moo ngi tey ci gii jafanu teyit du moom dong moo tax man la benn lanu ñun kay la nii def ni ay tuut tànk kenn rawunu nde ñoo ngi nii mel ni les enfants di dund ci nax te ñoom ba tey ji ñu yor suñ réew mi mbég amunu sont pas capables de ngir yar nit ñi ndax nanu mel toujours ku lo xeex tegante tuuma jomm nanu ñun ñii di ay ndaw nde ñun daaraa ñu yar say ñu ñoo weexal lu ñuul mbaa di tuumaal gor ya sos xamunu ñoom nag dañuy xëy di def ay témoignages yu rafet ci kenn gon tàcca teg koy tuuma ndax farunu njariñ yëkkun jublu dootoo baax te doo set itam te seen débat yaa jataay yéen moom la baax gisuñu ndax yi xas ak tuuma yàqi der di wuññi ayib te nee ñu ñooy njiit ya lii lan am leneen amul. li mooy politique bu doon lii rekk yéen sunu ndaw duñ leen ci xirtal da ngeen koy xeexi dimbalinu. ger yaa ngi gor ker ya gor daa toog di xaar ko loru daan xettlee tey ku ëf sa bët tegal la ci ger yaa ngi gor ker ya gor daa toog di xaar ko loru daan xettlee tey ku ëf sa bët tegal la ci saa soosa lag daggu dëgg ndaxte boroom joxees na koy kër ba dootul wax lu sax jamono ak maandu kum daa fi màndal tey de doonatu ko manda yi màndal na biir yi gor yi yàqu nanu. Jeunesse de mon pays, li leen fii xaar de kon doolu ndaw nde room ya daa taq mboolem néegi lënd nanu baleeg njub ak dëgg ngeen takkee ko diine bu wér mooy tax ba yii set fi paaxeex ak di taalibono. Nous sommes des jeunes daara moo mun kon di yàq ak toj nde loolu dub yar te yar moo yor lu ne jamono. Nous sommes des acteurs parés pour régler toutes les tawat yi nit ñi dëkkee di jànkonteel te noppi nanu
daa jot ni jóg nag taxaw nag temm xeex lu ni mel. luy indépendance ba tey njaameel gi wàccagunu fun dem ci réew yi tubaab yi duñ fa tekki dara ci sun kër yi ndey la ni rëy rëy du xeeb na noonu pas indépendance nde tenqul gor du tàllalu ngir dërëm ya cay rot te lii moo tax ba kenn wegunu assuré sun indépendance day lu warta amul depuis ñu koy coow 57 ans la mais yëgunu et pourquoi sax De Gaulle moom dee bu yàgg te ñun tout le temps ñu dekkal sunu njaameel ci moom matunu personne ne conteste pas ça ndax c'est la vérité fu ñuy defee indépendance xeet ga seetlu wuñu te moom française la nu njaam def nu moo ko liggéey te mus la d'accord ñu am liberté ndax bëggunu teewul ñu tuddee ko fee ñuy feete jeew lu ni mel pendant 57 ci ren ji tur wa soppi wunu pexem bu jàlloon ba tey jii ñuul du tekki dara bëggul daray diine xeex naa xeex ba dee nawunu yéene ma doon féete woo ñuy sëf di jaayi ni xar bu loola dul lii fi nekkit njaam nga moom bawunu ña tekki sun laa bi njaameel ñooñe ñoo ko yeyoo buur siinu Lat Joor ña doon xeex njaam nga tey ananu ñii ñoo fi doon bañ sunu njaameel ba dee ci xare De Gaulle bu déggew turam fii tey de ñoom bégunu jeunesse de mon pays du ndaw yay xeex ba libéré ñu ñooy ndaw yu doon ñu tayyeel de mbaa ñuy xeex di taalipono non non jeunesse de mon pays du ndaw yay xeex ba libéré ñu ñooy doon ñu tayyeel de mbaa ñuy xeex di taalipono non non du ndaw yu dul yëg ci seeni xol lu leen di teree di agressé ka dooni bandi kon warul c'est pas les jeunes yooyu rusun dun jomm seeni yaram du daw ci rey nit ku tax ndaw mel ni jëppi nanu nde ndaw bu yàqoo ba noppi yàq xaw ma ndeyam baayam ba soxlawu ma koo xam mbaax ga romba gunu ndaw yi sama réew bu kenn nii naagu naa du cëram ëllëg mu doon njiit la ñéppi naw nde ñooy jamono pour yow nga doon kooka bul tux mukk naan bu ca fo am pecc bul jiima man sax fenn yóbbu wunu na saw yaram daw na saw yaram daw sa xel mii tey ci déggu ko rek violer les femmes bu leen def mukk lii warul ngir doon yelay ndaw bu leen jóg guddi ngir kari nit na seeni xol fees ci ak yërmaande bon warunu bu leen tëbi miir bu kenn ni dem di dajji bitig bañ leen ko dug ngor du ak njàmbaare lii nawunu ña réew mi teg bët de mooy ndaw yooy xasante wunu te rus na noo saaga luy ñaawoo de seexlu nanu mooy ndaw yu booloo ci dëggug diine xàjjalewun ka namp soosee ka nampi pël tariixawunu defun daray ñaar nde réew mee soxla ak defaru te soxla ay ndaw yu booloo xeex bi nopbalunu diine di sun force xàmmeewun tariixa wutun lu dul ku gëm yàlla gëm réewam ku bon waxunu il faut effacer les barrières bokk bàyyeti ndey waa sooki xeet nan ko teg fee gëm ni benn lanu pour une société durablement ñu maanu te jub doon jiit ya luy teemu doon yéen takku leen edenu il y a beaucoup de problèmes lenn duñ ko defar li feek suñuy jikko baaxul def lu ñaaw warunu les accidents ak les autres choses yu dul yu nu naw yoo xam ni ñaawut jikkoo doon nday ja ëpp nanu nous remplaçons les anciens ñooy jagal lu jagul nan njëkk a jakkoon lu yar diis diis du tee ñu yenu nan jàng jag jekke ab yar jikko nan ñu nawee xàmmee ñu xam-xam xamal ñu mbaax te bun di wan nan jàng jag jekke ab yar jikko nan ñu nawee xamee ñu xam-xam xamal ñu yar xamal ñu mbaax te bun di wan nan jàng jag jekke ab yar jikko nan ñu nawe xàmmee ñu xam-xam xamal ñu mbaax te bun di wanu qaala ibnu ahmad sëtub mbay fàkk gay ca kajoor gay njoora gay ñaaya baaraay tur wa noppi nanu wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaari wa sallama tasliman kathira
yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp